mën a dégg audiblement li nga xam ne moom laay wax ci loolu nag tonton Fall dañ koy ubbi ak bi les dossiers yi nga xam ne jamono ji jaaxal na àdduna wérngel képp mu bokk ci ki nga xam ne moo nekk l'ancien ministre de la justice bi ñu ko waxee nag xel yi war naa mën a dem ci ki nga xam ne moo nekk Ismaïla Madior Fall ginnaaw dossiers yi nga xam ne bokk na ci 5 dossiers mu nekk juróomi dossier yoo xam ne daal dinañ koy jébbal ña nga xam ne ñoo nekk waa assemblée nationale ci loolee nag moom ci dossier yooyu ñu gis ca turam daanaka ñu bëri bañ ko gisee amoon nañ ci mbetteel lool lan moo tax ñu am ci mbetteel ndax dossier ma jëmul ci wàllum Covid nga xam ne actuellement aussi yooyu la l'enquête moo nekk la une mais bi ñu gisee ne Ismaïla Madior Fall dañ koy tudd ci lu jëm ci wàllum corruption daanaka daal ñu bari ñi am nañ ci mbetteel bu baax a baax tonton Fall ci boobu les dossiers nag nekk barki dem moom Ismaïla Madior génn na ci terrain de la place daal di leen accord daal di ñuy accordé li nga xam ne moo nekk ab interview mu daal di ciy def ay déclaration yu bëri waaye laataa ñu xuus ci biir tonton Fall moom Ismaïla Madior bi nga gis ci turam ci dossier yi nga xam ne mu nekk 5 ministères yi ana lan nga gis lan nga sentir. man nag daal pour wax la dëgg. oui. xam nga boo fàttaliku Ousmane dama daan dal ci kawam fii lu bëree. bi ma doon dal ci kawam. ci affaire droit laa doon wax ak moom. ni ñuy créer loi yi Macky Sall di changer lu ko neex. te lépp lu mu kasal def ci loi yi rek moom moo ko def. d'accord foofu laa doon dale ci kawam. waxoon naa sax ni samay doom. su Ismaïla du duggee ci amphi bi. génn leen ndax la mu leen di jàngal. am na xam-xam lool mais moral ak éthique amu fa. mais pour te dire la vérité. je suis surpris. sidéré et surpris. lan moo tax nga am surprise. non du tax ma am surprise dama yaakaaroon lépp mën naa koo jiiñ. mais lii mun mën a xalaat lii lépp laa la wax. mën naa ko ji Ismaïla Madior Fall bi mais musuma gëm ni dañ ko soxal ci lu mel nii. man wax dëgg yàlla. moo tax jusqu'à preuve du contraire. damaa bëgg man dama ciy dal dama ciy teey. parce que yaakaar naa ne Madior Fall bi du def lu mel noonu. yaa ngi ci am te gëm naa ni fi ma ko teg man fi mu bokk. ñu ni foofu la ñu wax la bokk. dama cee siis ba nga xam ni bugguma yenn di ci dugg. waaye gëm naa ni daal Madior Fall bi mii tey Ismaïla Madior Fall. jiiñ naa ko wax naa ko lu ne nag attaqué naa ko ci lu ne. mais ci ay droit laa ko doon attaqué. mais en ce qui concerne la corruption moom. musuma ko xalaat ci moom. lu tax musuma ko ci xalaat ci moom nag ñaar règle la professeur de droit la. agréé. agrégé. boo xam ni kenn du ko contesté Afrique yëpp lay jàngale. même day jàngale Europe. musuma di ko contesté xam-xamam. benn ngi noonu. mu nekkaat 2 fois. ministre de la justice et garde des sceaux. ba bi affaire bi mu koy dal ministre de la justice la. may yaakaar ni soo dee jàngalee droit. da ngay njàng mi ci ëpp doole ci droit éthique ak moral dafay ànd ak moom droit bi mën a baax. parce que loo am xam-xamam te amoo éthique amoo moral njàngale baaxul. foofu rek laa doon basé wu ni gëmmatuma Ismaïla Madior Fall bi lu tax gëmmu Madior Fall bi parce que Madior Fall ku nekk ci affaire bi ku duggee affaire da nga ko war a génn na dem ci waar loolu laa doon wax de. delluwuma ci ginnaaw ba tey. bi ci des nag dama yaakaar ne. moom mi nga xam dañ ko jël dénk ko droit mu war a sanctionner pénalement. et positivement. ku tooñ mu sanctionner la ku tooñul mu récompenser la. ministre de la justice garde des sceaux ñu koy jiiñ lu mel nii. ba bi ma déggee wax ji mu wax xam naa ni mën naa am dafa rus am kersa ni waru ko jiiñ te amul argument bu ko suul bu ko dindi. amagu ko argument bu ko dindi moo tax mu paniqué. mais moom nee na paniqué wul. ragalul tiitul attends ñun xam nañu kii et kii. d'accord xam nañu nit ku nekk sa comportement. na nga meloon démb ak bëkk démb. mais bu ñu waxantee dëgg rek kuy mbokkam war nga ko yërëm parce qu'il a paniqué. parce que xam-xam bi jeexoon na keroog. parce que bi muy wax xam-xam jeex na parce que bi muy wax warul tudd accuser kenn warul tudd kenn warul wax kenn man dama yaakaar ne. en tant que ministre. ak nga am sa ministère di ko gérer. nekk coordonnateur ministère bi. nit bëgg la corrompre sa employé bu amee fitu corrompre la rek def tentative de corruption rek. parce que am na lu xew min na la yab na la. mais moom nee na loolu tuddewu ko corruption. non corruption la tentative la mun ko bañ a tur loolu amul beneen tur. am na fi ne nii comme dafa paniqué dafa tiit moo tax mu waxee noonu muy wax dëgg yàlla man Fall maa laa wax. tentative la parce que lañ ko doon jox moomu ko. tentative de corruption waaw moom la ko doon jox moomu ko pourquoi mu ñëw di ko jox. te kooku tam subordonné parce que subordonné la Ismaïla moo ko yilif. yaa may dégg un directeur la Ismaïla yilif ko lu tax mu ñëw jël si ay 50 millions dem di ko jox man ma gis ci ñaar. muy ban ak ban. su fekkee da ko doon jox ci biir ministère bi la ko jox. oui y a des gendarmes qui sont là-bas qui appellent les gendarmes ñu jàpp ko
bi ci def bu fekkee jox ko ci biir ministère bi. oui. waxu Ismaïla ak waxam du tolloo ne bu subaa na ko demandé yaa ma dire. oui commission disciplinaire ñu dàq ko. pour tentative de corruption ba tey. oui. mën na ko proposer commission disciplinaire. kon donc ci lieu yi aussi da ci joué. ak lii waaw bu fekkee ci biir kii bi la. ci biir ministère bi wala en dehors du ministère. non bu fekkoon ci biir ministère bi la. oui. day woo gendarme yi ñu jàpp ko rapidement yaa may dégg. d'accord daf ko arrêté ko. kon moom waroon na ñëw wax kan la ko bu fekkee proposé nekk xaalis ministère bi. oui. mën na ko suba ga mu xëy sanctionné ko yaa di demandé enquête ñu jàpp ko. mën na ko sanction disciplinaire. oui. wala mu suspendre ko. am na droit suspendre ko am na proposition suspendre ko parce que tentative de corruption la def te moo yor ministère bi xam nga li ëpp solo ci ministère boobu. oui. du la ministre de la justice mais garde des sceaux. symbole yi muy garder. mu am solo te symbole bu amul ci réew mi taxawatul garde des sceaux la ñuy wax. garde des sceaux du n'importe qui moo koy doon mais ñaar yooyu daal moo tax ma tiit. d'accord gis naa ko nag lu Macky Sall mu sa wax ci droit nee na baax na bay wax en principe dégg naa ko mu koy jéem a leeral keroog. mais gëm naa ni. ministère bi mu nekkoon. oui. lu jëm ci corruption bu ne moo ko war a sanctionné yow mi war a sanctionné nit ñi war a def li ñuy def loo nii yaa def moo tax parce que ni mu waxee man bay accuser boo demee sax day dem bay accuser ministre bi nekk nii. Ousmane Diagne ci waxinam man leen baal leen ko ndax day panique dafa tiit gis nga boo tiitee soo paniqué. laaj nañ ko sax ndax Ousmane Diagne ngay wax mais. nanguwul tudd ko tur carrément. non ni mu waxee xam ne ñëpp xam ne moom la. d'accord ndax Ousmane Diagne moo fa ne. nee na ki ma awu. non moo ma porte plainte. non kii ko awu. porte ko plainte Aïssata Tall Sall moo ko awu. d'accord moo kii Aïssata Tall Sall la awu ko mais da doon rafet dafa doon rafet kii bi muy nekk sax moom bi muy affaire bi kii Ismaïla nekkatul ministre yaakaar naa mi ngi woon présidence comme directeur de cabinet. am déet. oui. waaw mais lu doy waar lu extraordinaire ni mu tontoo. ak argument bi mu joxe un argumentaire très précaire. oui. foofu la Sénégalais yi waxee. Man de bu doon sama mbokk man naa am sama mbokk la nag ndax Fall la ma sant Fall te maa joor Sall bigal tudd ma tudd maa wu ngoone waaye gëm naa ne am naa kersa lool ci moom. ndax maa ngi ñaan nag droit rek ñu wax ko te def ko. bu droit génnee nañ teg droit rek. les lois sont claires et précises nañ ko teg ci dëgg teg ko ci yoon. su fekkee nag. oui. liñ koy jiiñ ni ko moo ko def amul pitié. su fekkee defu ko tam bu mu fa yenn bu mu fa fanaan mais gëm naa ni bu fekkee ñi war a defar ñoo yàq xamatu fu ñu jëm. parce que nag. oui. bu ko keneen beneen ministère defoon mën naa ko nangu mais du ma ko accepté ministre de l'intérieur du ma ko accepté ministre de l'intérieur du ma ko accepté ministre de forces armées du ma ko accepté ministre de la justice et garde des sceaux ñetti ministères yooyu ay ministères symboliques la. waaw les symboles dëgg-dëgg les symboles dëgg-dëgg des ministères ñetti ministères yooyu la parce que boo xoolee lépp lu jëm ci délinquance lu jëm ci yàq ñoom ñett ñoo koy contrecarrer ñetti ministères yooyu. ministère de la justice. bu armée jàppee. oui. jox si pan. armée ak intérieur. dama ni bu armée jàppee. oui. par le biais de la gendarmerie. jox si sanctionné su ministre de l'intérieur jàppee. yaa may dégg. par le biais des policiers. jox si sanctionné. kon su ñu demee ba ñetti ministère yooyu mu fay am ay problème si mu pose la question. est-ce que ministre de la justice amati na sens. ndax nag bu fekkee li ñu koy def baye boo ñu sensé beneen tudd beneen ministère te tëj amphi bi waaw la science juridique. nañ ko tëj. demandé woon naa ko bu yàgg parce que ku fay jàngale jàkkaarloog lu Ismaïla Dior Fall bindoon. bu fekkee li ñu koy wax am na laa wax de. su fekkee li ñu koy toppee am na. ku fa nekk di dugg fa ci amphi bi saxal dina ci Ousmane Dior Fall ak ku mën doon ñaar fukki at ci kanam. te ñu ngi xam le ne sax buy def. nga bi ñu day fees dell wi ba booy ñëwee lakk ay amphi bi. oui. je dis que non du amphi bi lañ lakk symbole amphi bi lañ lakk ki fay jàngal lañ lakk moo tax ñu lakk ko les manières de Ismaïla moo tax ñu lakk ko loolu laa doon wax. ndax booba ci droit bi rek lu ko Macky Sall def loo mu def ko lu ko Macky Sall wax loo mu wax ko muy conseil Macky Sall loo xam ne dara amu ci yooyu nag laa ko mere woon mais lii moom. man day musuma xalaat. dañ ko mos a jiñ lu mel nii. te gis nga buntu bee ubbeeku de suñu poussé ba ca kanam. dina am lu garaaw de. ministère boobu bu ñu poussé ba ca kanam. lu bëri dina génn te bis bu génnee.
nit dina ponkal dina taj gémmanam. ndax du loolu lay woowee li nga xam ne moo nekk le secret d'état parce que y a certaines de ces questions yoo xam ne moom daanaka sax dafa bañ ne du ci tontu ndax moom ak lu mënti xew il saura garder les secrets yi nga xam ne moo am ci biir état bi parce que ay toj-toj yàgg naa am ci biir ci biir régime bi donc moom daanaka moo ko doon fànq parce que dossier yu bëri moom moo ko daal di lijjanti. xanaa loolu deuxième bi la mais premier bi dinaa wax bu wax jotee loolu waxoon de. tu te rappelles dinaa wax bu jot wax jotee warul wax il n'a pas droit à la parole ndax dañ ko jox lu symbole. bu mu tiit. bay wax jooju wax ñu war a wax c'est-à-dire que ni mu waxee keroog moo rafetul mais da nga koy nangu parce que dafa tiit il a paniqué il doit pas paniquer. da nga gis ne dafa tiit. non dafa paniqué non nit xam da ngay xool nit nag xam ni kii ban char la mais dafa paniqué moo tax ma ne nañ teeylu te yaakaar naa ne lu ko tiitloo. muy fi caaxaan. parce que dama ni. la culpabilité état d'esprit la ki tooñ rek moo xam ne tooñ na gis nga dañ lay accuser ne yaa tooñ. ak ki la accuser ne moo yaa ngi da nga koo tooñ yow yaa ko gën a xam tooñ nga ak tooñoo moo tax gars yi ni la culpabilité état d'esprit la. fi ne nii li mu def wax ji bari. li mu def lépp xam na ko liñ koy jiiñ te am na xam na ko liñ koy jiiñ te amul xam na ko kon qu'il soit tranquille bu fekkee deful dara qu'il soit tranquille si j'aurais été moi dootuma wax ci télévision dootuma wax ci rajo j'attends la justice. Tu vas attendre la justice. dama koy conseiller mu bañ a tee wax noppi ba suur ba jot demain arrive comme demain arrive dootuma wax la may wax devant le juge laa koy wax la may wax devant les assemblées laa koy wax. ay preuves tangibles yoo xam ne tooñu ma waxuma dañ maa singali. xam nga dégg naa ko ñu wax ak par singali ñoom am nañu habitude singali léegi. dem nañ ci loi bee interprétatif bi jàllul léegi ñu ni fii dañoo singali non fii moom droit moo fii génn. te yii fi xew yëpp Macky Sall moo ko fi tegoon. gis nga cour bii dégg naa ko bëgg dem ne cour bi baaxul. tey la cour bi baaxul xanaa te xam ne moom dama ne boo xoolee assise de la justice moom moo ko defoon avec Macky Sall changé loi yëpp def fi référendum tey mu am fitu taxaw ni cour bi baaxul. cour bi c'est caduc c'est dépassé. waaw moom fu mu nekkoon bi mu fi nekkee ministre de la justice. fan la non dama je me pose la question non la réponse donnée à une question posée. question mooy posée tout simplement moi j'ai des problèmes moom bi fi nekkee. xam ni cour bi baaxul lu tax demal Macky Sall mu dindi ko pourtant mënoon na ko de parce que lu mu waxoon ko Macky Sall ci droit Macky Sall def ko parce que Macky Sall dafa amoon confiance ci moom ci droit. xanaa xamul yu bëri yoo xam ne Macky Sall da cee dugg moom moo ko ci dugal mën naa ñàkk parce que président lii baaxul Macky Sall du ko def. mais dafa bàyyi Macky Sall rek muy dugg rek di dem. moom dafa naa en principe nag. oui en principe la affaire war a leer waaye gëm naa ni. nii muy defe du noonu. d'accord. dama ni na noppi il doit se taire. da nga jàpp ne waratul wax. calme écouter lépp bu surbaa bu ñu ko woo. mu dem a joxe ay argument yu leer ni lii ngeen ma tudd bokkuma ci dëkkuma ci boolewuma ci sama bopp. su demee nag ba xam ni bokku ca. damay demander poliment et bellement bu mu fanaan sax. police wala gendarmerie. waaye bu fekkee moo ko def moom pas pitié pas de pitié. il faut sanctionner. il faut sanctionner waaye ba tey ci moom la ñuy daal di desandi tonton Fall ndax ñëpp xam nañ ne le cas des bracelets électroniques yàgg na fi indi coow moom nag ba tey ci ay kàddu mu daal di xam leen ni ki 2017 la daal di defoon li nga xam ne moo nekk la daal di defaroon wala sax daal di xaatim li nga xam ne moo nekk boobu les projets jëmale ko ci bracelets électroniques yi donc sur une commande de 1000 ginnaaw bi ñu ko évaluer nañ jàpp rek ne lu toll ci 6 milliards la man nag la question que je me pose bu fekkee ne 6 milliards la ñu génne ci boobu le projet benn bracelet ñaata la war a jar xam naa ne internet yi dama leen di bàyyi rek yéen tamit